foofu kon wax nga gis nga nit yaa ñaari yoon wax nga moomu mën foofu man nag duma la daw man maay feebar bi nga xam ne moom la ñëpp taaw muy siti waaw déglu rek dama la benn maa la mën maa la ëpp doole maa la daaw wax la Serigne Saliou Mbacké billaahi wallaahi taala benn maa la dàq bëre maa la ëpp doole maa la ëpp sañ-sañ yow ni nga mel nii man maa la ko def da ngay régler ma dindi ko régler woo ma bàyyi la dindi de man bugguma wér déjà man bugguma wér moom ni man bugguma wér billaahi kii nii ni mel man maa ko def waa léegi lambalo man ay duur a may faj duur ay duur moo may faj sëriñ bi ko def waaw mi ngi fi jugewu fi day réglé ma dindi ko réglé wul ma bàyyi ko. bugguma mu deñ. waaw moom fi mu toog nii combat bi bu taxawee. waaw combat bi bu taxawee. dinaa wax sëriñ bi mu orientel ma bopp bi ba mu taxaw. ma dóor ko ci stade bi mu dee. ma wàq 12 mètres profondeur. woowaat dina ma neex TV ñu jullee ko ba pare. ma tareel ko fukki Elton ñëw na. Elton ñëw na. Elton ñëw na kii suñu làmb su talee dóor lay dóor kii du tal dóor. mais wuy ma am na lu mu wax lu am sens. waaw nee na yow da nga ko fekk ci kaw tribune bi. waaw tàllal ko loxo. waaw. mu xool ko ba si yàgg. ne kii moo la mën moo yaa ko mën. waaw déggoo la ma la wax làmb day avancé. waaw kii man ak moom daje nañ palaatu ñu toog. femme bi ne ma bëgg nga wéroo ma ne ko kii moo mën man samay wax du ma ko nëbb. mais jamono jooju moom moo mën. mais jamono yi jamono ji damay entraîné te damay liggéey lu metti du sama la manu kii sax du am nga loo waxoon sax lu am sens. waaw da nga ma defet bi ma njëkk a def mbër. mooy bi ma mujjee daanu parce que dama koo jëloon ba pare du ma entraîné. te bii dama koo jël entraîné te bi nga koy wax. kii ñëwagul woon. mais est-ce que xam nga ne ña nga doon entraîné combat yooyu ak kii bokkul de. waaw déglu ma rek keroog fii bañ toogee nee naa la man suñu écurie. dama fay bëree contact ba jóge fa du ma daan minute. kii ñu may kondaakal ñu ko bu doole fu waaw loolu day am loolu déggoo la ma la Elton amul yëmbal mbër mu ma dàq bëri nekk fa mais kii Milkzo moo ko daan Milkzo moo ko daan waaw déggoo la ma Milkzo daanu la yëmbal la def ay ñoom général non non déglu ma rek dañu wax moom jaxaay la dëkk waaw dëkkul jaxaay Milkzo bëri démb rek ñoo ne léegi déglu ma yëmbal la dëkk Milkzo moo la daan yow wax waa yëmbal yow benn yëmbal amu fa victoire amoo fit bu taxaw yëmbal daanu ko fa kenn kala fara kii li muy wax nii nekkul ci moom de barke Serigne Saliou Mbacké dëkk bébé Elton yomb na waaye taxaw bëreeg moom. yow nag kii moo gën a neex a bëri xeex day bëri. yow sax xeex baaxul yow boo xeexee yow su ma duggee génn sax mu waa léegi déglu moom mi damaa yaakaar lii moo dëgër lambalo kii damaa yaakaar dund gu neex gi ceeb bu neex bi ak soow mi. fii dara neexu fi loolu moo fii amul lu fi neex. est-ce que xar mi amul lu fi neex yow boo ma dóoree ma dee ma tekk sama ngeem. alxuraan amul daray bëre bu nekk si moom bu ma daan. yow dama lay corriger. làmb ba ma si dugguma si pour lu yomb. dugguma si pour lu yomb. bu ñu doon bëre. dàq jàpp daan. moom dàq. kii waa yow kan nga mës a dàq. kan nga mës a dàq daan kan nga mës a dàq. non déggoo li ma la. déggoo koo mës a dàq yow combat am bi mu dóor waaji ba mu kaaw sax moom dafa daanu. man maa daan. yow da ngaa dóor waaji ñoom ñaar ñoo ànd si suuf. déggoo li ma la dama ni. yow loolu soo ma suñu arbitre soufflé ngir yàlla dama lay ñaan fii la ko waxee. man bu arbitre soufflé na ma dàq. dama lay. yow bis boo ma dàqee. di nga gis lu mu mës a gis. dama lay dóor nga waaj. man bokkuma ak ferñeent yi. yow ñi nga doon bëre ay daala comment la man damaa man nit 9 mois la. yow ñan nga bëreel. déggoo li ma la. kan nga daan. at bu soufflé foo taxaw naa la. boo ma fekkee boo ma fekkee te dóoruma la nga tëdd ma bàyyi. koy dóor yow kii su ma bëree moom dama lay xeexal yow kii. yow sa loxo bi amul force de frappe yow nampoo lu doy. 2 mois nga namp man namp 9 mois. yow dégg yow pare rek pour rayanteeg man nga xool. man amul mbër bu taxaw sama kanam signature taxaw dàqi ma. man damay avance man sa arbitre soufflé maa ngi sa kaw. parce que yow xamoo ci ki nga dugg. déggoo li ma la man képp ku may bëreel bu ma la sutee am nga forale. déggoo li ma la wax man ni ma bëreel ñëpp a musu. yow am ni ma bëreel ñu la gën a wow foofu maa la ko dàq. yow mënoo bëre. munuma xeex nga am si làmb te boo xeexee soo xeexee gis nga si fii laa la dóor di loos nga dóor. boo yooroo mooy dóor naa yoor man dinaa yooro si yow
yow sa yaram bu bëri nii. waaw dagg wàcc la dama ko. lii dama ko liggéey. yow lii yow sa yaram bi lii dafa lii boo ko teg ay kii nii man damaa dëgër. dama ko boo ko bëggee da ngay daj ci ay. yow sa lii bëggul fere sa yaram xaalis. kii daa naan doom kii ay doom ay maam xooma doom nga naan xuuma. lii waaye bàyyi ma. wallaahi man du ma ragal de. say mbokk yërëmul. soo amuloon aw may mbokk. keroog bi nga ma làmb ji waruma si mbokk. dama man sama mag dama maa woo. keroog bi mu may dëkkee. jël micro bi waaw yàlla waatal nii tey si suba la mu mujjee woo. xam nga lan la ma wax. bébé bu ko jël dafa diin ma ne ko bu yaboo nga bàyyi ma àdduna àllaaxira. kii damay bëreeg moom. ñoo li ma la wax. yëpp na teg kase man li ma ko leer. man damay teg sama kase. tegal sa kase ma teg sama combat kase ñu bu kenn jël dara. barke yàlla ku daan jël. seen combat kon ma rey la ci biir stade. yow da dawalee mënoo maa rey déglu man waaw gars yi may leen ma ñëw. waaw yow doo ma bàyyi kii day yaram lu ma mën a xam-xam du ay lekk. non yow da ngay wër di fecc ka lekk da ngay bëre. sa yoon new ji concerné wu lekk daal man qualité yi ne ci yow ci man nekkul ci yow amoo qualité yow maa la dàq bëri maa la bàyyi dara muy bëre jëlal rek man yow jëlal rek bu avancé man la wax combat nga ay dama am si journée bee naan doy bëre kii waru promoteur bu ma fay lu ma jaral barke alxuraanu karim yow waa ñaata promoteur ñoo la déggoo li ma la ñaata promoteur yi moo woo bëri na waaw pour bëgg suñ combat waaw léegi nga ne la combat bi nga ne da nga am combat te amoo combat waaw déglul yow bëggoo bëre waaw déglul dama la wax ku ma fay lu ma jaral ma bëree parce que lamb dama ci dugg ngir teral suma waajur. waaw d'accord sama yaay mag la. waaw am na ay rakk yu jigéen laa yor ak ay mag yu jigéen. man du ma waaw non déglu ma man soutien de maa la famille ëpp ay rakk. loolu sama man maa la gën a doon soutien de famille. waaw yow pare nga moom li ma dëkkoo ba ñu ne ma avance mun ma ko joxee. barke alxuraanu karim mooy wiiri de. avance bi laaj ko mu ngi ni moo naan dafa am combat moo bëgg a bëre bëgg a bë yow laa soo ma yóbboo déwén tamit duñ bëre ndax dama la fiy bàyyi man soo ma yóbboo déwén yow yaay xaar man dama la fiy bàyyi man ku bërewul ak man ren déwén duñ bëre laaj ma samay moroom ñi ma fi doon tokk la nga laaj leen yow mënoo def ci laa loo xam si ba déwén fii dama ko fiy bàyyi kii